bismillahi rahmaani rahim barke sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu noo ngi sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ànd ak ñëpp di sant sëñ Tuubaa ni mu nu waree di sant Cheikh Modou Fadel ci sant gi mu nuy santal sëñ Tuubaa di ko sant boppam di ko sant ci sant gi mu ñuy santal sëñ Tuubaa di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sama borom yàggal ko fi dolli ko wér àggaleel ko yéeneem nam ko bëggee ci barkeb Serigne Touba te bokk ak njabootu Serigne Touba gépp bokk ak mboolem jullit bu bëgg Serigne Touba di ñaan yàlla ci barkeem sama borom jeexal jafe-jafe yi nekk ci àdduna bi te ñëpp am ci jafe-jafe ñaan mu jeex ak jàmm ci barkeb Serigne Touba ba kenn dootu ko déggati fenn ci àdduna bi sax ci baaxu Serigne Touba. dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom bis bii teñ di ko dundal ci ndigalu Serigne Touba di jéem a roy ca tànk bi na mu ko daan dundale di am tawfeex it ak yaakaar ju wér ci bay te mooy wax ihya mawdil basir yaxmil hiyaala wa duyoor fiihi sifaun li sudur li kulli haajin yantami yàlla na dugg ci biir loola donte ba moom lu mu xas a wax lépp yàlla def na ko ba noppi mu door di ko ñaan yàlla te loolu it dafa wax ne ku ko dundal da nga ci am mbég moomu kon nag yàlla dugg ci biir mbég moomu ci barke Cheikh Amadou Bachir mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mountakha di doomi Serigne Touba ak Serigne Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba tey di tàmbalee nag sunu siyaare di Cheikh Abou Baraka mi nga xam ne moo toog ci buntu kër Serigne Fallilou di ko ñaanal yàlla mu defal ko wér defal ko mucc defal ko tawfeex xam nga àggaleel ko yéeneem barkeb Sëñ Tuubaa ak mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Modou Fadel góor ak jigéen mag ak ndaw muy siyaare ñëpp di sant ñëpp di wax ne sëñ Aliou Samb noo ngi lay sant bu baax ak télé bi nga xam ne moom nga yore di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax xam nañ ne li lay taay liggéey bi nga wut ko mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax sa maam fii lañ ko fekkoon ci dëkk bi nu dëkk mu doon suñu Aliou Samb di suñu Ablaye Samb di ku baax ku bëgg Serigne Touba di ku nangoo liggéey koo xam ne ki mësta wàcc ak la tej ak laxasaan jàmm yàlla liggéey ci sunu kanam sa baay ñëw jaar ca loola ba yow mii nga ñëw daara jooju sa baay yoroon fas ku ne taxaw di ko liggéeyal di ko dundal alxuraan di def ndigalu Serigne Touba waaye boole kook yaatal liggéeyu Serigne Touba bi tax nga wut jëfandikaay li ko def ci ànd ak sunu njaboot yi bopp yi sëñ Abdou Fatah mi sëñ Xabaan ak sëñ Bassirou ak Baye Galas ak sëñ Alaaji Ba ak ñëpp di ci jàpp saa bu waxtu jotee nga bàyyi la nga doon def lépp ñëw fi nga xam dëkk bi mooy sa dëkku maam di ko dundal loolu noonu sant nañ la ci baax a baax di la ñaanal di ñaan ji daara jooyu nga nekk tam dafa jàngale alxuraan di jëmi sëñ Touba tax yàlla na ko sëñ bi nangul boppam boole ko ci daara yi nga xam ne ci sëñ Touba gën a nangu ba faaw ci barke sëñ Touba kon na ko sa waajur woo sose woon mooy tam mu dunde noona ba seen i doom ak i doomaat nekk ci di ko dundal barke sëñ Touba ñu sant bu baax a baax ndax bis bii day bis boo xam ne bisub ñaan la bisub barkeelu la kon nag gannaaw am na ndimbalul suñu borom dimbalenu ba nu fekke ko ànd ak wér ak tal nan santaat yàlla bu baax a baax ci jëm góorgóorlu baat bu baax a baax doole delloo suñu bopp Serigne Touba dolli ko yaakaar dolli ko doyloo Serigne Touba amul lu may yontu sallallahu alayhi wa sallam ñu it amul lu may Serigne Touba moo waral dundalu bis bi ba ko Serigne Saliou Mbacké mu baax ma yàlla na ko yàlla dollee ngërëm barkeb Serigne Touba liggéeyam mat bi ak yéenam ju mat ji mbaaxam gi Serigne Saliou di ko xet li ñëpp ba mu toogee doon gën a doon Serigne Touba dafa wootewaat gàmm gi digli na fenn fu ko daan def na nga ko gën a def ku ko daawul def boo ko mënee sos nga sos ko boo ko mënta sos it ku la jegee tey dundal bis bi nga ànd kook moom keroog boobee lañ tàmbali gàmm gi ba léegi yàlla na ko yàlla dolli leer sàmm njabootam àggale yéenam ak Serigne Touba ak mboolem ñi ko fi wutu ak ñi ko fi jëkkoon te lañ tàmbali dundal bis bi ni ñu koy dundale it mooy noonu mu ko daan santaane rek jàng alxuraan jàng salaatu ala nabi jàng xasida bernde waxtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
loolu rek moom lañ dundale guddi bu ñu ko sosee ba léegi te loolu tam lañ ko fas yéenee wéyal ren ji ñu gën cee dolli ko waat bëgg gën a jaajuwaat bu baax a baax gën koo teg ci sunna gën koo teg ci na ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon ba njaboot gaa ngi ciy waaj bu baax a baax fas yéene dundal guddi gi ca noona yàlla nañ ko ci dundale noona ba mu àgg ak jàmm noonu gën doolee soñu ko waat baax rek sunu doomi sëriñ yi fi nekkoon sax nga xam ne génn nañ ba ñoo moo waral waxtaan wi yeex noo ngi leen di doolee siyaare bu baax di leen ñaanal dafa naa ne am na ci ñoom ñu fi teew ñu ma xam ne mat nañu ab lim yàlla na leen yàlla may wér yàlla na leen yàlla may jàmm xewal yàlla na fi bokk toogaat ak ñoom déwén ak ñeneen dafa nañ seral nañ suñu xol ci lépp seral goo xam ne yéesut fenn amuñu lu may sëñ Fallu te ñoom ñëpp kenn ku ne bàyyi nga sa lépp ñu wax dëgg yàlla ñëw nekk ak ñun diir bu toll ne bi ñu nekk ak ñun ñoo ngi leen di sant bu baax jërul may jaari seen i tur ñëpp xam nañ leen ñoom ñëpp yàlla na leen seen bàyyi fayal boppam ci wàkkib Sëñ Tuubaa ñun ñu fekk yàlla noonu yàlla boole ca pay googa fay mbooleem dong yi fay mbooleem bokk yi noo ngi leen di sant bu baax noo ngi sant it mbooleem koo xam ne ki nekk na ci tur yu tund yu mbaaxur wi ndax nun ba nu fi sax Ahmadul Moustapha Fallilu Mbacké mu baax moomee yebalee sancal nu fi nu nekk fi boobaak tey waa tund wi ñoo nu gën a bëgg barab bi ñoo nu gën a xemmeem ñoo nu gën a dundal fonk nañ Sëñ Tuubaa bëgg nañ Sëñ Tuubaa fonk nañ Sëñ Fallu waaye itamit bëgg nañ sax moom Moustapha Fallilu bëgg koo xam ne kii lu mu samp lu ne dañ ci jàpp suñuy bokk lañ waaye nuyit ba nu ñëwee ak léegi mosuñu ne wan ne suñu bokk ñëw ci ñun dañoo wan ne Sëñ Tuubaa ñëw ci ñun loolu la ñuy dundal ci suñu diggante ak ñoom fonk barab bi di ko taxawu guddeeg bëccëg mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp ci loolu lañ ne noo ngi sant kon ñëpp di la ñaanal ñi nga xam ne nekkoon nañu ba toxu dem ci yeneen dëkk sax bu bis bi ñëwee ñoom ñëpp dañuy jàpp nañu bis bi ñoo ko moom fu waaye nekk da nga ñëw mbaa nga yónnee mbaa nga dugal sa loxo ci bis bi kon nag noo ngi sant mbokk yëpp bi ñu woote gàmmu gi te gone yi nañ ko gën a yaatal ñu def communiqué yi yaatal ko bi yónnee lettre yi wax dëgg yàlla it ñëpp yëg nañ ne maanaam fetli ku waat nañ ci gën a fonkaat bis bi te nag noo ngi ñaan it ba yàlla gën a faj aajo yi bu baax a baax nu delloo waajalal rek digali sëñ bi waxtu wu ne nañ ci gën a bàyyi suñu xel baax a baax mel na ne nag fan yi ndigal ak jib na bu gën a jege muy liggéeyub sëriñ Abou Mbacké bi Touba Madina booba nga xam ne bu fekkee yàlla dogalee gaaw lañ fa war a fanaan yi xëy liggéey ba dimanche muy góob ak deqi dajale gerte ga dajale dugub ci te mooy fi sëriñ Fallu kon bu soxlaa ñun suñu boot lépp dañ ko war a bàyyi na ci la mu bëgg kon noo ngi ci soññi mbokk yi yëpp ci soññi doog talib yëpp te jekk rek saa bu ndigal jigéen rek nañ jéem a ne ndigal yi sëriñ Muntaxa itam sëriñ baa ngi ko doon soññewaat ne nan dolliwaat sakkaat addi yët ko sax Ahmadul Muntaxa kon nag noo ngi soññi mbokki taalibe yëpp kenn ku ci ne loo am nga def ko ci bokkaat joxaat addi yutaat ko sëriñ Abou mu jox ko Seex Ahmadul Muntaxa noo ngi ci soññi bu baax di ci fàttali waaye bu boobaa it loolu it noo xew yi nekk suñu kanam it dañ koy dugalaale ci lépp gannaaw yëf yi tasaaroo na ba àdduna mën cee jot Poroxaan ni ngi ñëw bu soobee yàlla incha Allah yàlla nga ca àgg te tal ko defe ko na ko borom bëgg Cheikh Ahmadou Moustapha Cheikh Bassirou ma nga xam ne moo ko tàmbaloon màggal ga Cheikh Ahmadou Moustapha Bassirou ñoo yaatal ko ba àdduna bépp jot ci noo ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko xewal àggale sa dolli ko fam leer nekk sëñ Mountakha mi ko fi wuti léegi it yàlla na ko yàlla àggale yéenam Kazu Rajab bi suñu bisu bopp bi it daanaka soreetul waaye dañoo bëgg lépp gannaaw ci Sëriñ Tuubaa la jëm kenn ku ne na nga am xéewal ba la nga ci bëgg nga am ko na nga ko bëggee barke Seex Xaadim noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant bis bi ci bis bi kilifa yi nga xam ne ñoo bàyyi seen yitte ñëw nekk ak ñun ci bis bi tamit noo ngi sant ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu dëkk ci tund wi ñu dëkk Tuubaa ñu dëkk feneen ñëpp kenn ku ne bàyyi nga sa yitte ci bari ñëw ànd ak ñun bis bi kon noo ngi leen ci sant bu baax a baax kon nag bis baa ngi nii rek waaw bu ko defee noo ngi sant ñëpp di leen gërëm di wax li sama sëñ Modou Xaban di fàttali li nga xam ne moom waxtu wu ne moom du mooy sunu moom la daanaka liñ naan nit aw pàqam bu ko watee des nga xam ne dafa mel dem nañ ba Touba ci kanam mel ne sunu pàq la kon noo ngi ci soññewaat bu baax a baax di soññi dong yi ñu màgg ci baax ñun kat nee nañ ci lëjj te buñu sañoon ku nu jege ku ne na ci lëjj ndax kat ki nu am lu may moom i sëñ Muntaxa di sëriñ Touba nee na lëjj ci Touba ci kanam kon nag képp ku yaakaar sëñ Touba war nga ne ci lëjj jàpp ci sa kem kattan moo ngi ci soññewaat bu baax ci góorgóorlu fu nu toll buñ xeeb buñ yëm waxtu wu ne nañ ci suñu ñaq def man daal bu ma sañoon kenn du toog bis wala gën jaay ak kenn toog semaine boo xam ne bii dugaloo dara ci Touba ci kanam kon nag nañ ci façon baax do jëlee naa nag weer wu dee nga ñaar téeméer moom damay sàkku bu ko kenn tardé na ko ñëpp di def at mu jot nga dagg sa russi dagg sa carte kon noo ngi ci soññee bu baax di ko soññee di ñaan yàlla daal ci barkeb Serigne Touba fan yu gudd yu ànd ak wér mucc ak ubbiku barkeb Serigne Touba sant nañ góor sant nañ jigéen nañ ko sëf ba mu ne dell rek boo ci démb kat defe naa ne tey la alxames gaaw bi ñu weesu dem nañ Sëñ Muntaxa sant siyaare ji ko ak doon ko sant ci yokkuteeg dëkk bi booba lamp yi ñëw dem ci di ko sant waaw gërëm ko ba noppi gërëm mboolem ñi nga xam ne itam ñoo ci dugal seeni loxo ndax ba nga xamante ne bii ay bokk ñëw nañ fii ñu waxtaane ci suñ maam moor ma nekk fa moom dem jotal ko ma daal di xëy dem fa ba ma demee mën ma jotal ko suñ bi ma daal di sol ci nopp boobaak tey it amul benn guddi boo xam ne ñoom ñëpp mayoon nañ ci
suñ maam Mor moom ma ngi ci daan dox tuuti di ca dox ba yàlla dogal suñu bokk ci dong yi Papa Khalil Faye ñëw fii bañ ko yëgalee daal di jot ay bokkam ay wëlëreem ay xaritam waaw soxna Alima ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ñooy liggéey ca yooyu ñu jàpp ci bay sëñ Modou mbaykam yi nga xam ne moo ñëwoon di taal lamp yi ak ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ñëpp ci nekk ñu leen sant di sant itam bu baax a baax suñu bokki bopp yi suñu njabootu bopp sëriñ Demba Ndaw ak sëriñ Fallou Wade nga xam ñooy liggéey ci biir Senelec ba doon ñoo xam ne ba ñu yëgee yëfi nañoo futtiku laxa saayu fexe ne bu lamp yi fekk lamp yi tàkk duñu am sot kilifa yi nekk fa ñoom di seen kilifa yi ñëpp it nag jàppale leen ci ba lépp sotti kon noo ngi sant bu baax di sant itam nag ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal fii te ñu nekk ci wàllu administration bi bàyyi seen yëf ñëw fi préfet bi sous-préfet bi ñëw na fi ànd ak maire yi nga xam ne ñoo fi nekk secrétaire bi sëñ Cheikh Bara Guèye ak sëñ Alaaji Ba ak Aliou Ka ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ñëpp ñoom ñëpp ñëw nañ fi fekk sëñ Alaaji Sarr mi nga xam ne moo di leen nekkal fii ci dëkk bi ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoo nekk fii te bokk ak ñun liggéey bi ñoom ñëpp ñëw nañ ànd nañu ak seen njaboot ànd nañu ak seen waa kër ñëpp ñëw kon noo ngi sant ñëpp yóbbante nañ ay sant bu baax nag sëñ Alaaji Cheikh Bara Guèye ci mboolem ñi nga xam ne ñoom nekk seen kaw ba ci njiitu réew ma wat ñëpp noo ngi sant ñëpp di leen ñaanal tawfeex Sëriñ Tuubaa yàlla noonu yàlla doolu dimbali ñu teewee ko nagan déwén te bu nagan déwén dàqal mboolem mbokk mu ñëw wala xarit wala rek sant nañ la gën la booleeg Sëriñ Tuubaa boole suñu lépp yàlla na teewee déwén te ñëpp yokk ba yëg ko barke Seex Xaadim aleykum salaam wa rahmatullah kilifa yi nga xam ne nag dama yàlla baal ñu ngi bokk ci nekk ci tund bi te lu ñu jàpp lu ñu yëngal nu ànd koog ñun lay sant bu baax a baax yow ba tàmbale ko ci bàyyi sax ba ma nga ca tey ba ca kenn sëñ Badara Seck moo fa nekk sëñ Abdoul Ahad mi ñoom Mbàkke ñu nekk bu góobee sa bi sëñ Fallu ak sëñ Abdoul Ahad ma ci des ñoom ñëpp ñoo leen sant loolu mi di suñ lépp moom it noonu rek lay doxe saa bu ñëwee ñëw na njabootam ñëw na bokkam ñëw nañ yónnee na bu ma yeboon ne daal bu ma duggee ci lim kilifa yi du ma matal waaye kilifa bu fi nekk rek nañ sañc woon bi ñu jàpp ci te waajur yi léegi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen ko barke sëñ Tuubaa sëñ Aliou jërëjëf na ngeen déwén واغفر لنا وعافنا بعافية نكون في الدارين